xam nga am na loo xam ne sa xarit rek moo la ko ñemee def bu la ko keneen defoon da ngay xeex ak moom wala nga porté ko plainte waaw sa xarit dëgg des fois moo lay def lu métti. waaw su leen mboot yi muy dépendre ci ànd ak nit sol yëre sol mu abal la yëre. ñu dem ba si biir jamono mu naan la defal ndànk bu ko taxal. di xoolal ni ngay toogee quoi. baadu yow dañ la aaloon yëre bi. da day am. aw xale daan am daan na ànd di génn sa yëre tilim sa xarit abal la yëre. wala sa yëre de xaw a des sa jagat yi sa xarit ñoom la booy abal simis bi nga abal ko. mais bu ñu nee ba ci biir mbooloo mu wane ne simis bi nga sol nii moo la ko abal. loolu mooy sulli sa mboot ci biir nit ñi. waaw parce que da doon xeex wala muy xuloo. ma ñëw di ko faral mu jànni ma. toroxal ma quoi toroxal ma ci biir nit ñi. donc affaire yooyu day métti lu métti loo xam ne day tax beneen yoon bu ko dalee. bu ko dalee da ngay maandu ci mbiram.